ma bëggoon ñu waxtaan suñu biir ñun alaaji wayaas yi tudduma sax aji ñun alaaji wayaas yi bàyyi suñuy soxna Sénégal maanaam ñu waxtaan ci kenn ku ne ma dégloo xel boo ma dégloo xol yow la danga may gis parce que xol nga ma dégloo boo ma dégloo xel xam ne wax ji paatee nga ci biir su ma ci doonut ilimaan bi jege naa ilimaan bi kon xam nga wax day leer ñu neen la lan moo tax ñu ñëw di ne ci réew mi bu ñu ne ci réew mi ne ci suñu bakkan bu ñu yeggee Sénégal tëdd ci lal ak ku ñu rey lañ yamale te jabar lañ fa bàyyi ñii muñal nañ leen 7 ans ñii muñal nañ leen 2 ans sama classe gi muñal nañ leen 4 ans sama yeneen classe gi ñu muñal leen 2 ñoo xam ne moom chaque année dañ ci dem ñaari yoon ñoom ñëpp a yem muy bi nga muñal 2 ans bi nga muñal 1 an bi nga muñal 7 mois ñun ñëpp a yem tout le même igual léegi yow nga dem ba Sénégal fii yaa ngi gën kàppin suñ borom di suturaal garaawut méttiwut innové affaire góor la nga demee ci Sénégal nag suñ bi nag wax dëgg yàlla nag nga jël madame nag teg ci wetam suñu fi jógee dem ci suñ soxna yi nañ toog suñu wetu soxna yi jéem waxtaan ak ñoom benn plan boo xam ne mooy defar njaboot gi mais non non cëpp ngay def dem Sénégal yor sa benn 3 millions fekk am nga fi sagaru terrain doo dem ne xaaral ma sonk ko déedéet da ngay dem jënd oto 1 million 500 wala 2 millions desa nga 1 million nga ne Mbuur Sali yow loo xam Mbuur loo xam Sali yow nga am naagal yaag paate yam village ngeen jóge ñun ñu jógee Diourbel ñu suñuy parents bu ñu xoolee ñu parents yi jógee village ngay wangañi ñu def la alcapo yéen laay wax bu yóbbu ngeen xotti seen xer ndende bàyyi doxaan ngeen wuyu gi ku ci yeggati Sénégal toog ci sa wetu jabar jigéen ñi Sénégal dañoo sonn du ma tënd ak jabaru kii ma woo wala jabaru kii jël sama numéro dañ na ma nag lii naa leen ko jooyal may leen su ma koy jooy maa ngi ci biir léegi nag ngir yàlla di lay war a sóoli du dimbali suñu jeeg yi dañ waxtaan suñu biir nag ñii 1 an ñii 2 ans ñii 4 ans ñii 5 ans ñii 10 ans am na sax ñu jëm nag ba 18 ans ñii 15 ans ba léegi génnaguñ dëkk bi te boo yeggee Sénégal nga def nag jeeg bi jeeg ba toog di la xaar 2000 ba 2023 nga yegg nag daal yee da ngaa jënd oto ñu wax ngay golo ko dëngal mbaxane ka kucëk doo dem rek la foo làqatukaay bi bu dee làqatukaay bi pare même bu paree sa yoon newut ci yooyu toogal ci wetu madame ne ko kon léegi damay def magasin bi wala buntu garage nañ ko def bikit wala nañ ko def benn affaire benn shop pour coop wala dara Sénégal yooyu yëpp dafay dox nga def ko shop soxna si toog fa wàññi la say dépasse muy man mii ak keneen sëñ bi nañ yërëm suñ bopp. seen soxna yi sonn nañ nag dañ maa kalaame woon ma ne leen dinaa leen ci jàppale nag ku ci gis sa bopp yow wax da nga koy def ku ci gis sa bopp rek paate nee na la yow yaay numéro 1 ñoo ngi sant fii nice bu ñu yeggee fenn dañoo war a doon ay xaran mais doon gaynde fii doon gaynde fële fu mu am bàyyi caaxaan nag dimbali soxna yi man de moo yeggee damay lafu yoruma lu dem fenn lu ab mool wëri wuma te puis laan koy wax doxaanante wuma nangam ngir yàlla bu ñëwee fii ñoo xam jum nañ moo xam jumuñu bu ñibbee nañ toog ci wetu soxna yi am nañu fi jub am nañu fi dëng sama classe gi bu ñibbee nañ toog ci wetu soxna yi loolu lañ ñu ñaan doon ko jooylu man leen naa leen ko jooyal ba àdduna yëpp dégg ko moo di fi ma jaar Italie ga ak Hollande ak France ak Argentine gi ak Suisse ak fi ma jaar sama gars yi mun ñoo lekk yàpp fii lekk yàpp fële dañ bàyyi caaxaan yi bu ñu demetee man de bu ma ñibbee sama ku may wër njaaram ngay ñëw ma teel leen ko wax daa dugg Dakar nag parce que am na ñu ma fa war a dox mais boo moytuwul su mënee ne du ma fanaan damay dox li may dox tegaat ko ci waaw waate daal ilaa njaareem ku may wër maa ngi njaareem ku am soxla ci man maa ngi njaareem woo ma ba pare su ma ne laa damay dugg weer wi Dakar am lu ma fa def waaw bu fekkee aw ma fa soxla may la maa ngi njaa lépp daal njaa maa bëgg a def ne ginaar gu bóof toog ci tànki mbenn listo sama jeeg bi Touré Mande Mouri gor la géer la muñal ma yal na yàlla guddal fanam bant yi ñu séq yàlla na ko yàlla def bant yi defal ko teraanga ba yóbbu ko màkk ci barke yonent bi